dafa am façon bi ñu doon opposé te loolu moom la boo seetloo parti Pastef ñu ngi ko créé en 2014 alors que Macky Sall mu ngi fal en 2012 donc 2 ans après lañ ko fal te ji nga Sonko moom ñëwee di opposé ñëw rek exemple à chaque fois ngay nekk di tirer ci gouvernement non dafa nekk buy opposé wu day joxe ay thématiques c'est-à-dire di wax ci bonne gouvernance te yemul rek ci daan critiquer ay lii pouvoir bi en plus daan wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy opposition bi daan tirer ci ñi nga xam ne ñooy pouvoir bi daan tirer ci ñi nga xam ne ñooy presse bi comme ça c'est-à-dire li nga xamante ne ci bii moom jàpp na ay problème loolu la daan dénoncer ci affaire gouvernance bonne gouvernance affaire corruption di wax ci pétrole bi di wax ci ay différents thèmes yu bari ba ñu ne kii de macha allah idées yi muy dégager yu am solo la gis ngeen am na ñoo xamante ne ñu bëri daan leen défendre donc façon opposition boobu noonu la indi woon teg stable bi mais ñii ñoom dañuy jàpp ne opposition mooy lan waaw xool président lu mu def rek lu faay bu mu def rek nga ñëw